وزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها علي والآل بأفضل صلاة. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy ñaari wayjur dañuy am mbégte rek egsi fii ci sunu kër su ma waxee sunu kër sëriñ bi xam naa duñ ci dellu ndax boo ñëwee ci sa kër kilifa amatoo kàddu ndax moom sunu kilifa la sunu mag la sunu kilifa la sunu sëriñ la donc moo tax sunu kàddu du sori lu dul nekk kàddu cant kàddu ñaanal ko moom parce que ñun ñoo ko yoreel ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndaxte sunu sag la fierté la ci ñun sëñ Mouhamadou Lamine fierté la képp koo xamante ni rek ndaw nga fierté la nga ñaanal ko yàlla mission bi nga xamante ni moom la yor di ko liggéeyam wajuram bu baax ba liggéeyal ko maamam yàlla na yegg ak jàmm di wax ni rek kàddu sàkku ñaan la rek ndax dama naan hasard amul léegi lañ jógee ci wàcce kaamil jàng ay ñaan jëmale ko ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sa maam Serigne Mor Ndiaye Daabaay bind ko ci moom ñu koy wax Aynu Nayim ñu jóge fa jaar ci sama yaay mu ñaanal ma jóge fa ñëw ci sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sant yàlla rek de noonu hasard amul ndax moom dafa nekk sama sëriñu njaboot samay jarbaat samay goro samay ñëpp tey uuf na leen aar leen donc moo tax ma ni moom ci njabootam laa bokk donc daal li ñuy sant rek di ñaan sëriñ bi lii ñu jëmle dëgmal tey mu tombeek sa bésu ñeñeenu sant sa maam ñun mu tombeel ñu ñëw fi dama naan ñaan ga nangu na ba pare di am yaakaar ci lool ci yow ak yéene parce que li ñuy def nii di ko def yéene rek tax ñu koy def bëgg suñu dëkk bëgg suñu réew bëgg see jaamu yàlla parce que ku bëgg a liggéeyal yàlla da nga koy def ci jaam yi te ñun loolu lañ ñu gis yéen li ngeen nekk dekk sëriñ li ngeen di def yëpp ci jaamu yàlla yi moom ngeen koy def bu ne social yéen lañ ciy jiital parce que yéen a ngi jàngale yéen a ngi dimbale donc loolu bu ñu amee ñu mel ni yéen suñu xel day dal te it da ngeen nekk suñu référence day nekk suñu exemple de bienfaisance donc ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di talal daal suñu loxo di yeesal suñu taalibe ak sama cofeel ci yow bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin yàlla nañu yàlla may fekke ba lépp loo xamante ni yéene nañ ko ci moom yàlla defal ñu ko muy xéewal ak sutura. mbooloo mi nga àndal yëpp sëriñ baa ngi leen di delloo am nuyoo di nuyu imaam Dem mi nga xamante ni itam ni mu ko waxee léegi ku yàgg ak sëriñ bi la di nuyu mbooleem ñi ngeen àndal ñëpp waaye balaa kàddu sëñ bi ma am lu ma leeral toujours Moussa wala Abdou da ngeen di wax ni nañ jox sëñ Galas déedéet man awma kàddu waxande laa wu ñu tëji wax buñ ma ubbee may làmmiñam man awma kàddu bu ñuy waxat nañ wax nañ jox sëñ bi man kenn joxuma awma kàddu sëñ bee am lu muy wax jaar la ko ci man loolu damaa bëgg leer
waaw ginnaaw loolu sëñ baa ngi leen di dalal ginnaaw bu mu leen nuyoo di feeñal mbégteem ci ñëw gi ngeen ñëw encore fekk si waat ko fii daara ji naa ko di feeñal mbégteem bu baax monsieur le maire ci ñëw gi ngeen ñëw ànd ak mbooloo mi fekk si waat ko ci bisam bi di wax ni nga ko junje sànq sa diggante ak moom lu yàgg la waaye nee na moom it ba mu la xamee ba tey mbaa ba mu la gisee ak tey ji dara soppikuwul ci yow xanaa loo yokk te lu baax la donte gës ngeen gëj ngeen a gisee waaye mi ngi lay dégg ndax mi ngi jaxasoo ak say bokk kon umpuloo ko waaye li nga nekk ci biir bokk yi nekk ko ci biir nit ñi xam na ko te mi ngi koy dégg loolu leer na naa ko loolu leer na ba ci démb rek Yaasin ñëw na fi ci ngoon ànd ak borom kër indi fi teraanga ju bari naa ko indi fi teraanga ju bari kon loola lu sax la naa ko loolu lu sax la waaye ne li ko gën a neex ci yow mooy ni mu la xame woon ci dal boobaak léegi mat na 30 ans mbaa mu ëpp ko maam saa su la gisee dal googu lay gis ci yow ak yar bi ak teggin bi mu wax ni ku mel noonu nag bu dee wut dara loo xamante ni luy jariñ askan yu la ñëpp war nañ ko jàppale jéglu baax ndax réew mi moo soxla ko dal moo soxla ko am jàmm moo soxla ko am njariñ réew mee ko soxla kon ku mel noonu bu jógee jëm ci askan wi am yitte ci loolu ngir mën taxaw askan wi ci féete leen foofu kon kooku ku ñu war a jàppale la kon nee na lam la waxoon keroog la lay fedd fas na yéene nekk seen ginnaaw di leen ñaanal li ngeen bëgg yàlla ngeen ko am di leen seereel it Ahmed comme ni mu ko waxee bi ñu ko nuyoolee ak moom ak tey jii saa su xëyee lu yokk cofee la diggam ak sëñ bi moom Ahmed moo koy dox di ko lijjanti lu mu xam ni bëggu sëñ bi la da cay taxaw ba mu amee ko na mu ko bëggee bu dee ci wàllu administration lépp lu tàbbi ci nopp Ahmed lu mu sori sori lu mu ruqe Ahmed dana ko dox ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee loolu itam mi ngi la koy seereel bu baax a baax kon bu duloon dara loolu rek war naa mën a tax yow boo fi dëggee bëgg dara moom mu jàppale la naa ko moom mu jàpp ci bu loolu jàllee soxna si muy Ngoone waajuram da koo dénk moom nga xamante amul dara loo xamante ni moom mi umpale ko ak sëñ bi lu mu ne sëñ bi dana ko yëg kon moom itam lu mu ne lu ne rek sëñ bi war na caane kon yooyu yëpp daje na dellusiwaat nag ci yow ci saw doxin ni ñu ko waxee sànq ak sa lu baax li ngay def léegi rek Moussa Gueye kii Dame Gueye mii daf maa wax ni ma waxal ma sëñ bi ni ko monsieur le maire mii toog man xawma daa dégg sama doom dafa feebar ñi wax ko ko mu laaj xaalis bu bari jéemuma lijjanti moom waaye xale bi la bëgg a sowee jël xaalis bi faj ko moo ma ko wax ñu ngi teel daan ne loolu ci Ahmed la jaar kon ak Pam Ndiaye kon loolu ku koy def ku ne ku mel noonu lu réew mi soxla te it nga di ko defee ne sa wërsëgu bopp ndax bari na ku koy def koo xamante ni ci alalu état la koy defee waaye yow sa wërsëgu bopp ngay def ba noppi te bëggoo ku ko wax loolu kon ak baax la kon nag sëñ bi mi ngi lay ñaanal li ngay bëgg yàlla nga ko am léeg la ci dolli ko mooy bis bi wàccuwaayu bis bii Moussa mi dafa wax léegi lu am solo mooy fii yaakaar du fi tase rawaate na ci bis bi moom démb dafa wax ni la ca ne duma ko wax waaye daal ku ci def dara na sa rafet na nga rafet njort loolu baatin la yëfi biiram la waaye saayir si mën nañ koo leeral saayir si mooy kan lay defal bis bi sëñ Mor Moussa la koy defal defu ko ndax sëñ Mor Moussa day maamam déedéet bu doon loolu bu defee tey defal sëñ Fallu defu ko ngir loolu waaye sëñ Mor Moussa day koo xamante ni dafa am lu ko sëñ Tuubaa bàyyee woon jamono bi ko sëñ Tuubaa bi bàyyee mu nekk lu jafe-jafe-jafe ci yooyu jamono ndax 1927 bi sëñ bii dem 40 ans la am sëñ bi jël yoon wi dénk ko sëñ Mor Moussa te booba itam noon baa ngi fi
tubaab yaa ngi fi ñoo yilif réew mi bàyyiwuñu leneen la ca dolli ko itam mooy buur yaa ngi fi ba tey ceddo gaa ngi dox te bëgguñu lislaam dox kon nu ñu mën a def ba galgal sëñ Modou Moussa dañ ko def pexe mu ne galgal nañ ko sëñ Modou Moussa ba ci raay bi sax boo gisee liñ ci teg sëñ Modou Moussa yëpp ngir bëgg koo décourager rek moo taxoon moo tax ñi wutloo ko raay wutloo ko manœuvre fayloo ko dundaloo ko moo wut manœuvre bi moo leen fay moo leen dundal moom sëñ Modou Moussa loolu di dox ba ñu indi sëñ bi Touba raay bi taxaw loolu lépp ngir galgal ko lañ bëggoon sëñ Modou Moussa bi mu nekkee ci tawat si 1945 bi mu yàlla jogalee yaram wi li bët mu wax ko sëñ Cheikh Mbacke mi di ab taawam di magi sëriñ Mbacke Madina mu dem woo docteur bi ñëwee xool ko ba génn da ne sëñ Cheikh da ko ne lu ko dal mu ne ko dara dalu ko li ma gis ci moom daal mooy ñàkk nelaw bi sëñ Cheikh del siwaatee sëñ Modou Moussa mu ne ko lu docteur wax da ko ne dara dalu la dafa wax ñàkk nelaw mu ne ko wax na dëgg ndax bi ma noppee gis sëñ bi ak tey ji gëmuma sama bët bi lu naqaree gëm la nag waaye kuy atte jamono doo nelaw ku kuy atte jamono doo nelaw kon kooku yeyoo na bis muy taawu sëñ bi daj coono yi mu daj yar njabootu sëñ Tuubaa gu ndaw gi taxawu yoon wi teg yoon wi ci yoon ba yoon wi yëg si fii tàmbali jumaa ji ba jumaa ji yëg si fii ñu dox 1945 ba 80 87 90 dégguñu kenn ku def bis ngir sëñ Modou Moussa kon loolu day mel ni moom yeyoo na cant waaye amul kenn ku def loolu waaye loolu ab cër la ndax wax naa ni sëñ bi mos naa wax sëñ Ahmad Tasib Sugg ne ko Ahmadou doo ñu toog bu guddi jot sëñ bi yónnee ci Ahmad Tasib Sugg Ahmadou mu dikk bi mu dikkee mu ne ko Ahmadou nun de demoon nan bay fatu waaye suñ boroom moo nu wax nan jóg nan wax ak yow sëñ Ahmadou daa yuuxu daa ne ko kon ndeke yàlla xam na ma mu ne ko Ahmadou ñun de ku bokk ci nun ku ne am nga bis fa suñ borom waaye tey ji yow la sa bis bu dikkatee bu ko nelaw guddi te loo ci am na nga ko ci def kon sëñ Modou Moussa am na bis waaye bisam bi kan moo koy taxawu mu loolu di dox ba 90 sëñ Modou Moussa jël bis bi jox ko jëmm ji loolu mooy bis bi itam ba mu koy tàmbali biig rek sëñ baa ngi koy leeralaat moom képp ci néeg mu ñu fatu mu jël kaamilu alxuraan teg ko woo Taala Sàmb ne ko kaay seere ma parce que booba sëñ bi ñi ma xam ci dëkk bi bariwut Taala toog ci wet gi di nelaw sëñ bi jàng kaamil bi ba mu jeex ne ko dama bëgg nga seere ma bis bii bisu sëñ Modou Moussa la bis bu ñu tàmbalee cib néeg ci benn kaamil ñi di ci dem ba ci rey ay nag ki gileem ku ne war naa xam ne bis bi yàlla nangu na ko kon sëñ bi wax ni bis bi looloo tax mu rafet ci njort ba ku ci ñëw ku ne loo bëgg jàpp na ni war nga koo mën a am ba noppi bu loolu jàllee bisub tey jii rek Mohamed li ci gën a yéeme mooy da ngaa wax ni ci kaamil nga jógee waaye li ci gën a yéeme mooy jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett fanweeri kaamil ak juróom-ñett sëñ bi xatmu bi léegi nga jóge ci xatmu jaar ci sa waajur dellusiwaat ci xatmu kon na nga rafet njort kon na nga rafet njort sëñ baa ngi lay ñaanal li nga bëgg yàlla nga dajeeg moom. wazub xulóobana maal jawaari lil birri wa taqwa bi jaayi naasi wasalliyan azga salaatin daafiha hana wa baan min jaradim maaniha alayhi wal ali bi abdali salaam